أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh nu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom bon jàmm de senañ beneen yoon ci seen jotaay Al Bidaaya ak Istiqaama di seen mbokkum taalibe seen donga Daawda Jaañ ci jàngale Misbaahu Saalik di ko amal alxamis ñu nekk ak àjjuma ji nekk tey di aljuma wala tey di alxamis war a tomba suñu jotaay fanweer ak juróom-ñaar mu numéro 37 nooy woon ci baabu awqaatu salaat muy baab bi jàngale waxtu julli andi woon nañu waxtu tisbaar fan la tàmbale fan la yem waxtu timis ak gee fan la tàmbale fan la yem waxtu suba fan la tàmbale fan la yem boo delloo ci suñu bunt bi ñu wujje jàngale incha allah daa ko ca fekk li ci desoon mooy iqaa'uha fi l-i'tiyaari unmun wa fi daruri al adaa wal ismu ila li usrin misla aydin aw siba aw nawmin aw xama wa aqlan zahaba li mu bëgg a jàngale tey mooy lu jëm ci wàllu tàbbal julli ca waxtu wa maanaam tàbbal julli ca waxtu muxtaar wa kooku màng ne yiwoo dina ko jàngale ci bunt bi waaye itam ak koo xam ni danga tàbbal julli ci daruriya ndax dana ci am bàkkaar wala déet ak kan moo ci dul am bàkkaar dañ ko leeral ci bunt bi waaye niki noonu itam koo xam ni danga tubbi woon wala danga nekkoon ab yéefar wala danga màndi moom itam ndax mànde gu dagan lu dagan laak ak lu xaraam la ab ateen dina ñëw ci biir incha allah naka noonu itam nattale gi ñuy nattale ab yéefar nattale gi ñu koy nattaleel ak laab ci mu mën a julli tisbaar ja fekkente mën naa ca am juróomi rakkaat dina ñëw ci bunt bi incha allah ndaka noonu itam jigéen joo xam ne da nga amee woon règle yàlla dogal waxtu wi dugg na règle ja dab la ca ndax kooko dana ko fay wala du ko fay dina ñëw ci bunt bi incha allah ndaka noonu itam aji nelaw jeeg wala aji fàtte jeeg aji dox ji ndaka noonu itam ci bunt bi dañ ci jàngale incha allahu taala lu jëm ci wàllu maanaam bàyyi julli kooke nu ñu koy def wala ku weddi julli nuñ koy def foofu la bunt bi di daanoo incha allahu taala borom téere bi ni iqaa'uha fi i'tiyaari unmun mu ni tàbbal julli borom téere bi waaye nee na tàbbal julli fi i'tiyaari ci waxtu wa nga xam ne moom lañ tànn nee na unmun loole de maa nga yiw bëree di la yàlla digal def nga ko danga ci am ab yool incha allahu taala wa fi daruri amaana nga tàbbal julli ca waxtu daruri da al ada amoo lu ñuy tuddee ab yool de waaye nag li nga am mooy al ada maanaam joxe nga julli gi waaye nag wal ismu am nga ca bàkkaar nag am nga ca bàkkaar akay mooy ku sàggan ab rakka nag maanaam ku sàggane julli yéexe ko kay kooku mooy ci am bàkkaar waaye nag rakka képp koo xam ne maanaam julli yaa ngi koy dawe ci képp koo xam man nga am rakka ci takkusaan njëkk jant bi di so booba de julli nga jaxatu muxtaaroo de doonte sax yeneen rakka yi yaa ngi ko julli fekk waxtu yu génn illa li usrin lu may koo xam ne daa am ngànt lu sariya nangu kooku su jullee waxtu wum julli du ca am bàkkaar misla aydin lu mel ni ki nga xam ne daa amee woon mbaax ba jeex muy door a julli wala ma amee woon deretu règle deretu wasin boo deret ja jeex su boobaa day kookee su sangoo ba julli du ca am benn bàkkaar day mel ni ku julli woon ca waxtu muxtaar wa ndaka noonu itam xale bi nga xam ni su fekkente ne waxtu mesure bi maanaam waxtu muxtaar wi mesure wi la woon te fekk àggatuunul fu ko julli war a ginnaaw bi waxtu muxtaar wi jàllee ba pare mu door a mesure su boobaa day sangu ji wu jóoban dem julli ji farataam te julli ci am benn bakkaar loolu mat naa bàyyi xel aw siba moom lay wax noonu kon donte naa nekk xale aw kay aw siba aw naw mun wala sax da doon nelaw bi maanaam su fekkente ne bi muy yeew waxtu daruura yi moo des
kooku day julli te du ci am benn bàkkaar insha allahu taala. su fekkente ni sàgganut nag lañu wax xanaa kay loo xam waxtu daa dugg ba pare nga ni damay nelaw te yeewoo lu may waxtu jeex na kooku da ngay am bàkkaar moom, kooku moom da nga ci am bàkkaar. kon mi ngi noonu ñu xam na mën nañu tënk seen nelaw su waxtu wi duggee rek ñu mus tuuti door a yeewu, loolu mën na caa bañ am benn bàkkaar lu may andaw wuñ kon. wala sax ki nga xam waaye nag wóorut, waaye nag ak ki nga xam ni aw irma wala ki nga xam ni dafa xëm, maanaam ki nga xam ne dafa xam moom itam kooku su fekkente ni dafa fekk waxtu daruuri wi dafa jot kon soobaa mooy itam ginnaaw waxtu muxtaar wa jàll na kooku su julli doo ci am benn bàkkaar. waaye tamit waa xalun koo xam ne xel mi dafa dem ba dafa dem maanaam dafa dof bi muy xeq fekk bi dof gi wér kooku tamit day julli te du ci am benn bàkkaar. kon mi ngi noonu. borom téere bi tekki ni nisyaani kufrin riddatin la sukurin wa qudri tuhrin li gayri kufrin. borom téere bi ni nisyaanin ndaka noonu itam fàtte koo xam ne dafa fàtte te fàtte di ko lu may waxtu muxtaaru jàll na kooku su jullee du ci am benn bàkkaar. ndaka noonu itam daa koo xam ne daa sàggan kufrin ki nga xam ne moom itam ab yéefar la su tuubee fekk waxtu muxtaaru jàll na kooku day julli ci waxtu dara yore du ci am benn bàkkaar. ngi noonu kon yi ma lim yëpp rek ku ci jullee du am bàkkaar. riddatin moom itam ki nga xam ne daa génn ci diine ji su tuubaatee delluwaat ci lislaam te fekk waxtu daa duy jàll na kooku mooy itam day julli du ci am benn bàkkaar. laa sukuri nag waxuma koo xam ne nag daa màndi nag waaw xam ne daa yéex a julli ngir màndi kooku moom kenn du ko dogal ngànt moom ëpp naa def ko kenn du ko dogal màgg koo xam daa màndee la am te xeqewul lu may waxtu daa jàll wax na muxtaar yi kooku bu julli daru day am bàkkaar de ndax moo tay màndi. bu xuñu nag koo xam ne nag daa màndi ci loo xam lu lew lu mel ni lu am soow la naan mu ëpp wala mu naan benn garab màndi kooku su xeqee fekk waxtu daru yére ba su jullee daa am rek bàkkaar ndax sababu ko màndi ga nekkul ni moo ko sabab. ñu ngi noonu kon day waatee ku dax rek wala ko xam. wa quddiya turin li gayri kufrin wa quddiya def na nataleel ak tuhur ak laab li gayri kufrin ñeel lu dul ab yéefar. li mu bëgg wax mooy koo xam daa mën ngànt ci borom ngànt yi mu jàll mooy yi ma limoon ba mu des ngàntul yéefar kooka moom dees na ko nataleel quddiya dees na ko nataleel ak laab. lan mooy des na ko nataleel ak laab nag loolu moom mooy su fekkente ni dangaa amee woon am toj mu ndaw wala sax dangaa waroon a sangu dañu la na demal sangu ji wala demal jàpp ji soo demee jàpp ba sangu ba noppi su fekkente ni li des man nga cee amal juróomi rakka wala lu ko gën a bari njëkk jant bi di so fekk na julli woon tisbaar takkusaan su boobaa dangaa war a julli tisbaar julli takkusaan loolu mooy nattaleeg laab. kon mi ngi noonu. wala loo xam ne mën nga cee julli ñeenti rakka njëkk fajar gi di jot te fekk yow yaa ngi ci maanaam dëkk bi wala sax yaa ngi doon tukki kon dan lay wax ni la war ngaa julli timis war julli gee de su fekkente ni julli boo ko woon. ba mu des nag ki nga xam ne moom ab yéefar la kooku moom su tuubee ci waxtu darura kenn du ko nattale ak laab. su fekkente ni maanaam bi ginnaaw bi mu tuubee daa des lu mat juróomi rakka te fekk na nekkul ci ab tukki kooka moom dañ koy wax ni ko kon ba tey war ngaa julli tisbaar wala julli tàkkusaan waaye nag kenn du ko ca nattalaaleel nag maanaam laab ka di su ko ca nattalaaleel moom ci laab gi ñu waxoon noonu. ok bi maanaam ci wax ji gën a leer dañu laa na yéefar bi moom day julli doonte waxtu génn moom doonte waxtu génn waa kay. borom téere tege ne wasqata rotal na uzrun asala wadraka de dana rotal ngay wax uzrun ngànt loo xam ni asala jafa am maanaam dana rotal al mudraka la ndab lan la bëgg a wax kon moo ngi noonu mu ne wadraka kon dana rotal uzrun ngànt loo xam ni asala joj dafa ame maanaam lu may rotal al mudraka la ndab lan la bëgg a wax mooy bépp ngànt loo xam ni dafa ñëw gaar si lu mel ni jigéen bi nga xam ne dafa amee mbaax wala dafa wasin wala sax dafa nit ki dafa dof wala sax dafa xëm kooka su boobaa maanaam su yàlla dogaloon ngànt la dañ kon su boobaa ngànt loolu yi teggil na ko julli ga waaw kay loolu la bëgg a wax ngànt loolu yi teggil na ko julli ga doonte sax bi ngànt lay dañ julli waxtu yi maanaam waxtu julli desoon na waaw kay. borom téere yi dañ ciy joxe misaal ci borom ji jigéen joo xam ne dafa gis mbaax wala mu am doom
te fekk bi muy gis mbaax wala mi am doom maanaam mi ci biir waxtu waay julli goon lu mat juróomi rakka des na ci kooku su ngànt la jeexee maanaam kooku du nekk loo xam ni daf koy fayaat du nekk loo xam ne daf koy fayaat loolu la bëgg a wax ci koo xam ni maanaam dafa dab waxtu wi bi maanaam bi la ngàntali di dab booba waxtu wi jot na maanaam daboon nga ko wa asqata rotal na mustrun ngànt loo xam ne asala jëj amee na moo jota gaar rotal na lan al mudrika la nga daboon ca la jotoon ci waxtu wa fekk julleegoo woon far ngànt la dab la su fekkente ni ngànt la jeex na kon loola doo ko fay moom la bëgg a wax ci misaal jigéen joo xam ni bi muy gis mbaax fekk na julleegu tisbaar julleegu tàkkusaan te fekk waxtu yi lu mën a amee benn rakkaab tisbaar am na ci ak ñeenti rakkaab tàkkusaan des na ci kooku su ngànt la jeexee wurta julli tisbaar wurta julli tàkkusaan loolu la bëgg a wax su fekkente ne nag bi muy gis mbaax maanaam lu mat ñeenti rakka mën na ko ca julli kon su boobaa tàkkusaan nga dong ma koy faat waaye nag tisbaar ja dana ko fay bu ngànt la jeexee loolu mat naa bàyyi xel kon loolu la wax ne wasqata rotal na mustrun ngànt asala joo xam ne am na al mudraka joo xam ne la nga daboon ci waxtu wa te julli ba koon far ngànt la teew waaw kay kooku su ngànt la jeexee loola déetoo ko julleeti ànd ak faram-fàcce yi ma la wax léegi akay leeral naa la ko kon na fekk nag ngànt loo xam nag amu ci sabab nag waaye boo ci amee sabab na ko fay de kon nag waa naw mun kon mel ni nelaw wan xabalawal mel luy dafa sàggan wala ni siyaan fàtte kon même bu waxtu wa génne itam kon sa ngànt la jeex kon da nga koy daal di fay kon ko wacca sàggane da nga koy daal di fay akay kon mi ngi noonu bu dee nelaw wala fàtte wala sam xel dem yooyu bu dee siwaatee kon ngànt yooyu moom da nga koy fay am ngàntu règle bokkut ak ngàntal fàtte wala nelaw ak yooyu bokkut règle moom doo fay jullee ku war nga ngay fay leeroon nañ ko ca gannaaw waaye nag fekkente ni koo xam ne da nga nelaw waa nga fàtte baa nga xëm boo xëmmili ko da ngay fay julli de kon mi ngi noonu nga loolu leeralaat foofu rek mi ngi noonu kon mu des ki nga xam ni kon dafa bàyyi julli ak ki nga xam ni dafa wedd julli leeral nañu ko ca ba ni jàng tasawudu subaan warum téer bi dafa wax ni waqat lu taarikaa muqiran judda wala xadda mu ne xat lu taarikaha way wee tax mu ne rey koo xam ni daa bàyyi julli wa xatlu taarikaha rey koo xam ni daa bàyyi julli ba pare muqiran di aji saxal ni julli war na kooku rey gan koy rey day xaddun la reyu gëtën la reyu gëtën mooy dañuy jàpp ni kii de jullit bu sàggan la nu rey ko waaye nag su boobaa sàggan ga dana ca feeñ ca julli ga maanaam dañuy woo benn sàmba boy rek mu jullee ko ñu ci def jàjj wa jaa'idan koo xam ne rey koo xam nag daa weddi nag wujubaa waru julli nag kookom rey murtat lañ koy rey kookom day mel ni daa génn ci diine ji wala a'uuzu billahi taala kon kookom maanaam suñu koy suul nañ ko suul caar wenn yéefale rek ndax daa weddi julli ku taxaw ni julli moom warut ci moom kookom dañ koy rey ku weddi ku murtat kon daa weddi loo xam ne lépp xam na ko ma'luum min ad-diini bi darura ma'luumun min ad-diini bi darura lu ma ta bàyyi xel ngi noonu kon mi ngi noonu looloo desoon ci bunt bi leeroon nañ ko ay leeral yaatu kon daal koo xam ne da nga maanaam da ngaa bañ a julli kooku dañ koy soññ ci muy julli des na ko dogal ngànt ci soññ ko ba waxtu wi génn dem ba ca daroo ja di ko ca soññ kon bokkut ak ki nga xam nag daa weddi julli ki weddi julli moom kooku moom dañu koy rey ku weddi waaye bu dee kële moom rey gi ñu koy rey gi nga xam ne moom la ñu koy rey moom dees na ko suturaal yaram woo benn kàccoor rek mu ñëw taxawee ko ngir jàjj ñi nga xam ne maanaam ngir jàjj ñi nga xam ne dañ koy gis waaw waaye ko wedd moom dañ koy rey murtat lañ koy rey moom koo xam ni jullit la ba pare wedd ni julli amut lu ne nag ngay dégg ci penc mi déggoon nañ fi koo xam ni daanaka yii moom ci bari tegg na ko teg ne julli moom jël ko teg ne moom
waaw kon nag suñ penc moom doy na wax doy na kéemaan waaw léeg-léeg nga gis ku jël micro nag sañ a wax lu ne waaw loo xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam maanaam kooku moom daa weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weddi kam ni jëm lay sukkandikoo maanaam moom mooy xëy na moom la yaakaar ci wàllu xëy na moom lay sukkandikoo ci wàllu diineem weddi ko loolu nag moom man ñi ma gën a yéem moom sax moom xëy na moom moo ko tey sax la ñu war a wax waaye ne moom ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam naaw ba muy fa mu koy waxee ay micro la yor di wax ñu baree bare nga fa woon ñi topp ci ginnaawam nag laa yërëm maanaam ñu may jaay dëgg lañ maanaam ci ji jamono moom ko ci mën a weddi julli moom wallaay wares na laa seetaat da nga ne ab jullit nga kon lu doy waar la kon kooku moom bu jaay si lislaam taxawoon des koy rey moom kon mi ngi noonu kon daal ñu bàyyi ko xel baax a baax julli moom ëpp naa weddi ci yëpp jullit ëpp naa weddi ci yëpp jullit sàggane ko sax dëpp na waru mënaat nag weddi julli moom kon ku weddi julli noonu leen lay def kon noo ngi tuub bu baax di jégalu borom xam-xam yëpp rek di leen tuub bu baax kon buntu bi foofu la yem suñu dajawaate incha allah ñu jàngale ci wàllu nodd incha allah in uriidu illa al-islaaha mastata'tu ma tawfiiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh